xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Mamadou Lamine Massaly nekkoon akub ancien DG ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si luñ daal di teg loxo kii di Babacar Fall di journaliste TFM ba noppi daal di koy mujjee libéré waaye tamit daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si luñ daal di teg loxo kii di Maimouna Ndour Faye ba noppi daal di koy mujjee libéré te ñooñee lu sabab ñu daal di amal li ni mel seen jëmm moom mooy que ne dañ daan amal akub interview ak fugitif bii di Madiambal Diagne si li ni mel kii di Mamadou Lamine Massaly ne akub état boo xam ne dafa daal di nekk si lu muy daal di oote te ñu dippee ko jubal jubanti ne état bu mel noonee du daal di tiit jëmale ko ci akub journaliste bi nga xam ne day fexe information Sénégal yi daal di koy daal di jot ne akub journaliste benn état waru koo daal di ragal bu fekkee ne état boobee day daal di dox ci jàmm di dox ci jub nee nag état bu demee ba commencé di ragal ay journaliste di bañ ñu daal di wax ne kon am na problème te ne problème boobee moom mooy que ne état boobee nekkul ci lu jub nekkul ci transparence nee nag lu leer ba am moom mooy que ne pour Sénégal yi daal di dakkal dictature bi nga xam ne ndànk-ndànk moo ngi ñëw ci réewu Sénégal ne dañoo war a daal di jug daal di jàmmaarloog état bu daal di nekk ci réewu Sénégal ne li ni mel moom moo sabab muy oo kullu sénégalais jëmale ko ci marche bi nga xam ne waa FDR tey dinañ ko daal di amal ci réewu Sénégal ginnaaw bañ jullee jumaa ba noppi kii di Mamadou Lamine Massaly ne bépp sénégalais bi nga xam ne dafa bëgg yoon dellusiwaat ci réewu Sénégal dafa bëgg réewu Sénégal dictature bi nga xam ne moom lañ fi waaj a samp daal di fiy jógee ne moo ngi lay daal di oo tey seen manifestation bi nga xam ne dinañ ko daal di amal ci réewu Sénégal te waa FDR nam mu ko fee daal di organiser. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.